marche la non 11 parce que ñun ñii ñu ngi ci woon les républicains ña nga ca woon ñun ñii laajoon nañ ko ba léegi mënuñu ko may ay la yow ku xam taximan xam ne ba Sénégal ba tey taximan musul marche taxi fi njëkk a ñaan autorisation pour marche keroog maa jël chauffeur de taxi bi yóbbu ko ci télé Maam Góor pour mu def fa émission mu ne ma soxna si ñun 300000 la ñu cotisé pour jox ko ki fi nekk tey pour mu nekk ci réew mi 300000 tey ñu ñuy toroxal waa léegi nag man da ngay toroxal sax benn secteur ñu ne bon secteur bi peut-être ñoo ko mérito yow secteur yëpp nga bëgg a humilier bàyyi woo média bàyyi woo maçon bàyyi woo kenn maanaam yow mais attends boobu ban dëkk la quand même où va-t-on, on est dans quel pays? Récemment, une blanche, une dame, vient au Sénégal et elle écrit son livre. Elle parle de la Casamance et nous dit que la Casamance doit avoir son indépendance. Et comme ça, une Française, comme ça, loo xam ne ñemewu ko def dëkkam ñemewu ko def beneen dëkk loolu Sénégal lay amee ñu toog di ko xool te ci gouvernement bi la mën a amee mënta am feneen. Et maintenant, elle a fini, elle va 4 ans pour faire dédicace, pour vendre son livre et comme ça. ñu toog nag ba jaan dem ñu topp di ci watat ñu toog ba mu neex la ñu ne léegi livre bi interdit nañ ko waaw léegi bu ko yóbboo France waaw non te wax jee tax ku mel ne Cheikh Yérim Seck ku mel ne keneen ak keneen moo tax ñu interdire ko lii tax ñu interdire ko waa léegi interdit nañ ko ba tey d'accord nañ waaye ku mel ne man Sénégal maa koy fekk ci France mu jox ma kees ma dugal parce que ñi ko may pour mu bind ko ñi ngi fii bu neexul woon état du ko bind xalaata bind su ko gisul woon ci seen bët du ko bind xalaatu ko loolu Sénégal la am gouvernement yàgg na jël réew gouvernement yàgg na fi nekk état nit ñi da am lu leen naqari loolu c'est normal parce que rien n'est parfait au fait mais avec ce gouvernement là avec état bi les gens souffrent et en 6 mois en 7 mois les gens souffrent. En 1 mois, les gens ont souffert. 2 mois, ñu ne peut-être expérience ñëwaguñu 3 mois tu sors ngay kii opposition bi ne leen ay tapet ngeen ay góor yu taxaw ngeen a tapet leen mais góor ñi dañuy génn wane ne waddowuñu sar nag mais nag quand même en 3 mois nga tiim ay góor nga ne leen doo leen ay góor ay tapet ngeen ay jigéen ngeen ah non góor ñooñu dañuy génn wala ni ñun waddowuñu ñun ay góor yàlla lañ te nag lu mel nii nag day jëm ci kanam de. non lii day avancé lii kenn mënu koo téye parce que ñi am lu leen naqari dafa bëri ñi am déception dafa bëri man mënu ma nekk état nekk kilifa yor poste de responsabilité ma taxaw devant 15000 personnes ah non ma ne leen man dama leen doon fen li ma leen doon wax dara du ci dëgg mais attends y a un problème là ak loo bëgg-bëgg nit ki muy sa baay muy sa jëkkër attends tu te dis que y a un problème est-ce que kii laalul ku mu war a laal ku mu war a laal moi je mens au fait j'ai menti j'ai triché bi gën a dee j'ai menti j'ai dit que j'étais malade mais j'étais pas malade mais il y a benn groupe fekk benn tata ubbi ko parce que on les a dit que je suis mourant te génnewuñ ma ñu dem taal tata bi dugal ci cocktail molotov tëj bëgg a rey ñëpp yàlla dogal ci ñaari xale dee ci say tappale et inconscient insouciant on a un problème nag. Et je pense qu'il est temps que, voilà, encore une fois, siffler siffler récréation, en fait, enfin, fin de récréation, parce que lii c'est trop quoi. Au fait, du question ànduma kii wala ànduma kii. Maintenant, ça c'est le Sénégal, au fait. Muy yow muy man quoi. Parce que dëkk day am milliardaire, dëkk day am millionnaire, da ngay am sa site nga ubbi ko. Mais au fait, il y a beaucoup de choses yoo xam ne dañu war a bàyyi ñu def ko. dëkk bi mi ngi mel ne dëju liir kenn ñemetut a dem kenn ñemetut a génn xol yi neexul biir kër yi jubawoo ak sa yaay jubawoo ak sa doom maintenant comme ay locataire sooy wax dara bu sa doom day ñëw yaa ngi nëbbu en fait on est où mais je demande on est où bon voilà quoi c'est ça en fait j'ai le cœur gros je sais même plus quoi dire en fait parce qu'il y a tellement à dire en fait cher il y a trop à dire il y a beaucoup à faire. On se chamaille comme pas possible en fait mais maa ngi leen di sant di leen gërëm encore une fois mais bon jigéen ñi nag on vous invite ci front bi parce que fii c'est ouvert à tout le monde man j'ai un parti politique keneen ak keneen ñëpp mën nañ voilà société civile tout le monde peut venir voilà
merci c'est gentil jërëjëf